ma ñëwaat tey nag di jàngale luy faj wàllu nerf sciatique ci sunna si nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi. jàngale nañ xeeti foroote yu bari yu ci jëm nga xam ni ki da koy diwoo, jàngale ci wàllu science xeeti liquide yu ñuy naan. tey nag lu ñuy naan te muy faj wàllu nerf mooy jafe-jafe sidit yooyu ba ci hernie discale ak yu ci aju moom la ñuy jàngale te jële ko ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam ne science topp na ko ba ñu yegsi fii tey. bu ñu demee ci benn hadis boo xam ne ñu ngi koy fekk ci Sunanul Maaja mu nettali hadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Anas mu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne bi muy jàngalee luy faj sidit jafe-jafe sidit mooy nerf sciatique boobu ay dafay sonal nit ñi jàpp ci ndiggi pegg yi wala ci ndigg li wàcc jàpp ci pooj yi wàcc ci suuf tànk yi di metti bay teree dox nit ñi ànd ak mettit woo xam ne jéggi na dayoo nga xam ne saafara ko daanaka ci laneen lu dul liñ ko baaxoo saafara du yomb. mooy li may wax rek lu ci bari xam-xam noppi na ci jëppi junni at ak ñeenti téeméer. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Makka ak Madina la doon jàngale nan la ñuy faje feebar yi nit bu feebaree nan lay fajoo. kon l'islam dafa jiitu science ay siècle yu dul jeex suñu ñëwee ba tey jii nit ñi di jàmbat wàllu feebaru sidit mu jàpp ay tànk ba doo mën a dox jàpp ay ndigg boo taxawee mu metti soo toogee mu metti boo tëddee mu metti boo liggéeyee mu metti boo dalloo mu metti te lu ñu la mën di jox lu ci bari ñaar bu calme rek dikkaat. jafe-jafe neer yooyu képp ku am jafe-jafe neer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na niñ koy faje. moom dafa waxoon ne rek liy saafara neer mooy li ñu tudde irq nisa maanaam aliyatu saatin ahrabiyatin tusaabu mooy xar yi ñuy sàmm xari sàmm yi ngay seen ñu di ko jaay di ko rey di lekk garis gi féete ak tànk ginnaaw yi garis googu mooy faj neer. moom aliyatu saatin ahrabiyatin la wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gàtt yi ñi sàmm la wax ne garis ga féete ak tànk ginnaaw yi jaar ca lunkuru nga wàcc ci tànk ginnaaw yi moom mooy faj neer. nan lañ ciy faje neer danga koy dajale nga ruyal ko ba mu nekk diw. nit ku nekk rek yaay xam quantité bi la doy ak li nga mën a jël par bis nga ruyal ko ba mu nekk diw nga di ko jëfandikoo. maanaam tey boo doon ruyal tey loolu doy tey mën ngaa ruyal lu tolloo ñetti kudd loo xam boo ko ruyalee ñetti kudd lay toll. nga jël benn ci suba gi jël benn ci bëccëg gi jël benn ci ngoon gi. boroom xam-xam yi ci seeni gëstu ak seenu yaatal ak toj xadis bi yegg nañ ci wax ne ku jël garis googu nga ruyal ko ba mu ruy nga def ca diwu ñor def ca lem piir su boobaa faj gi day gën a gaaw waaye doo ci weesu suba ba ca ngoon kuddu suba ba ca ngoon. maanaam nga jël garis googu ruyal ko lu yam nga ciy jël lu yama yam nga ruyal ko ba mu nekk diw nga sotti ca diwu ñor waxuma nag diwu ñor gu ñu fabriqué diwu ñor gu jóge ci jur gi waaw boo xam ne dax lañ togg ba mu nekk diwu ñor boobee nga sotti ko ca lu tolloo quantité bi nga defar nga jël lem piir quantité bu toll noonu nga sotti ca. maanaam boo amoon garisu xar googu nga ruyatul tolloog walaatu diw wut mooy 250 milligrammes léegi wutal lem 250 milligrammes comme walaat comme moom wutal diwu ñor walaat 250 encore muy ñetti 250 nga boole yépp nga def ko ci potu weer soo xëyee suba jël ci kuddu naan bëccëg nga naan kuddu ngoon nga naan kuddu da nga teqale ko neer boobu la dal nerf sciatique boobu la dal
da ngay teqli koog moom moo koy saafara. lu basit la maanaam lu simple la lu yomb la. Tabaski gaa ngi ñëw nit ñi dañuy rey xar bu leen ko fàtte waaw te ku ne xam na ne jafe-jafe yi nekk ci wàllu neer nit ñi ñuy sonn ci neer di ko faj te du saafaroo ñii dañ yegg ci di ko opéré dara mu ànd ak mettit woo xam ne nag kenn mënu la koo misaal ci kum dal cim dalul moom du xam mettit waaye ñim dal ñu am neer sciatique nga xam da leen a dal ñoom ñoo xam mettit woowu. kon wutal gareesu xar boroom xam-xam yi sax dañoo jàng ne gareesu xar yëpp baax na waaye nag comme moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam gareesu xar la tudd xaru sàmm la tudd mooy xar yi ñuy wàcc ñu wëtti mu gën a baax. gareesu xar tamit lépp a baax ci li science découvrir génn waaye rawat na garees gi féete tànki ginnaaw yi maanaam tàmbale ca lunkurunga wàcc ca tànki ginnaaw yi garees googu xaj na suñ fii sax suñ xar yi mel binduwu noonu mais boo demee ci réewi naar yi mel ni Arabie Saoudite mel ni Tunisie wala Égypte wala yu mel seen xar yi dañu am benn ci ginnaaw seen àll yi mooy seen toogukaay yi day am garees bu rëy gu fa ne. bu dee fii ñun bu fekkee suñu xar melul noonu tamit am nañ ay xar yoo xam ne ñu tàmbalee ci lunkuru ginnaaw gi wàcc ci pooj yi ci ginnaaw am na garees googu ngay dajale ba mu bari boo ciy togg ci lu tolloog maanaam lu tolloog walaat boo ci toggee walaat ba pare bu la neexoon sax jëfandikoo walaat boobu comme noonu kudd suba kudd bëccëg kudd ngoon waaye boo ca dollee lem nag lu tolloog walaat doole ca diwu ñor lu tolloog walaat boobaa day gën a baax nga boole yépp def ko ci pot maanaam ci defukaay weer wala lu ko mën a garder ba du yàqu saa boo xëyee nga yëngal ko jël ci kudd suba ndax salaasul aji saa in la yonent bi wax danga koy xaaj ñetti xaaj kon soo ko jëfandikoo ñetti xaaj yi moo gën naan ci suba naan ci digg bëccëg naan ci ngoon. kon képp ku am jafe-jafe neer sa garaba ngoog nga nekk Sénégal nga nekk Afrique nga nekk Europe nga nekk Asie nga nekk Amérique foo mën a nekk ci suufu sunu borom si l'islam indiloon na la saafara suy faj neer. tawat yépp tamit noonu la ko l'islam jàngale noonu la xam-xam tamit dikk ci ndax bépp xam-xam buy jariñ fu mu mën a jóge ak fu mu mën a bàyyi ko ci biir l'islam la bokk. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne alxikmatu daalatul mu'min yaltaqitu haysu wajada ci yeneen riwaay yi waaw fii mu ne alxikmatu daalatul mu'min xam-xam lépp luy xam-xam buñ mën a jariñoo jullite ko moom waaw foo ko fekk jëlal waaw feneen sax dafa wax ne foo ko mën a fekk rek jëlal du la lor waaw kon ñu xam ne xam-xam dara gënu ci diini. tawat yi xew yépp tey ñu di ko jànkuwanteel ci àdduna bi nit ñi di ci dund ay mettit te ba tey mënuñ ci am saafara muy gën di yokk dañoo delluwut ci faj ci xam-xam ni mu jàngalee faj xam-xam dafa jàngale faj directement jàngale ko ci gàncax yi yépp ci seeni reen ci seeni xas ci seeni xob rawat na ci seeni meññiit faju ci meññiit moom yàllaa ko digle ndax alxuraan man nga fii lim lu mat ñaar fukki aaya ba fanweeri aaya yoo xam ne yépp sunu borom dafay jàngale meññiit li gën a mën a faj ni doomu aadama mooy ci li muy dund mu seet ni muy lekk seet ni muy naan seet la muy lekk seet la muy naan waaye rawat nañ ci wàllu meññiit yi moom laneen la ndax lu togg la lu sunu borom togg la togg boo xam ne dafa complet dafa mat la ca nekk ci ay xeeti likki lépp sunu borom def ko ci la ca nekk ay xeeti vitamine yépp sunu borom def ko ci noonu la mel ci wàllu diwu cosaan yi ci wàllu grain cosaan yi ci wàllu yépp lu mën a doon kon faju lu yombal waaye nit ñi ñoo fajut képp kuy faju tamit fokk nga jël traitement nga faju tàmbale ci benn weer ngeen ngaa gàtt ñaari weer ñetti weer mooy traitement bi gën a gàtt ci traitement yi ba juróom benn weer ba at ba ça dépend kenn ku nekk kenn tawat si la dal na mu yàggee ci yow ak na nga ca yéexee jug booy jël traitement na nga ko topp ndax ci traitement lañ mën a fajoo nit ñi tamit dañoo wuute man nga gis ko faju ci weer mën naa nekk gis ko faju ci ay fan gis ko faju ci ñaari weer gis ko faju ci ñetti gis ko faju ci ay at ça dépend loolu moom ci nit ñi la dépendre kenn ku nekk sa température yaram ak sa organisme yaram sa système mu yaram ni muy doxee moo waral faj go wuute nga gis koo xam ne lii mën na ko faj ci ñetti fan kii jël ko ci weer kii jël ko ci ñaari weer kii moo tax lu ci waaye di jël na nga ko topp traitement te fexe ba dëppale ko na xam-xam jàngalee li gën a mën a faj nit ki nag mooy meññiit mooy yi jóge ci gàncax yi ci garab yi ci lujum yi ci fruit yi ci lu mën a doon waaye na nekk meññiit boo xam ne
doomu aadama dugalu ca loxoom. yooyu ñooy gën a mën a gaaw a faj nit ku nekk tamit réew ma nga dëkk garab ya fa sax mooy garab yi la gën a mën a faj, mooy garab yi dëppoo ak sa méthode yaram, sa système yaram, dëppoo ak sa organisme yaram, dëppoo ak sa mbooleem onde yu ne ci yaram di daw dëppoo ak sa deret, dëppoo ak say sëdiit, dëppoo ak sa yax. nit ku man di doon réew ma nga nekk garab ya fa sax, reen ya fa nekk, xob ya fa nekk, maanaam xas ya fa nekk meññit ya fa nekk mooy yi la gën a mën a faj par rapport ak yeneen réew yi. donte yeneen garab yi am ci sa réew te am ci yeneen réew mën na laa faj comme ni sa garab yi réew, waaye sa garab yi réew moo ci gën. ndax dawaaw kullu maridin bi xaqaaxiiri ardihi, nit ku nekk pikiir yi la gën a mën a faj mooy pikiir yi nekk ci sa yaram, yi nekk sa réew, mooy reen ya fa sax, xob ya fa nekk, meññit ya fa nekk. soo juddoo rek garab ya fa yàlla saxal mooy garab yooyu ñoo dëppoo ak sa méthode yaram, dëppoo ak sa organisme yaram, dëppoo ak sa système yaram. soo fa bàyyee nag jël yeneeni garab yi réew yooya day ñëw soppi sa hormone yaram yi, soppi sa organisme yaram ba mën naa dugg ci beneen cadre. bu fekkee garab yi nga jël ci réew moom du garab yi cosaan waaw. waaye bu dee garab yi sax fii Sénégal te sax ci meneen réew te am fa, soo ko jëlee amul problème ci loolu. waaye bu dee garab buñ togg la ci geneen façon toggin mu jóge ci meneen réew dugg ci sam réew nga jël ko, day soppi sa programme yaram, soppi say bactéries. bu dee da ngaa jël garab goo xam ne nag dafa am sa réew am ci meneen réew nga xam ne garab boobu yàllaa ko saxal ci suuf si, ñëpp fekk ko fi, ku ñëw fekk ko fi, ku dem bàyyi ko fi, yooyu moom du soppi ceew dara. waaye nag loolu garab yooyu nga jël ci meneen réew muy sum, muy Dakar, muy déem, muy aloom, muy pomme, muy orange, muy mandari, yoo xam ne dafa jóge ci meneen réew nga lekk ko, dara gënu ko ci sa yaram. waaye garab bi am ci sa réew te tolloog moom moo ko gën ci yow. bu dee da ngaa jël yeneeni garab yoo xam ne nag dañ koo defar ci garab yi yàlla saxal te jógewul ci sa réew nga jël ko ci sa yaram, yooyu mooy soppi sa hormone yaram, mooy soppi sa bactérie yi mboolem nekkoon ci yaram yi da koy soppi sa doxalinu yaram, ndax wi simbilee soppi. bu dee da ngaa jël garab yow bu doon ñun dañuy nekk Sénégal di defar ay garab yu nga xam ci biir Sénégal lay jógee, loolu amul problème. ndax garab yi nekk Sénégal te sax fi moo dëppoo ak sunu yaram ci nu yàlla bi. ndax nit yàlla bi mu bindee nit ñu nekk fañ mën a dëkk la leen dëkkal, suuf sa méngoo ak seen yaram fa la leen dëkkal, def fa garab ya leen di faj, def fa garab ya leen di dundal. amul beneen garab bu gën ci yow ci sa garab yi réew. bu ñemee bay defari garab tamit nañ defar ci sa garab yi réew jox la, waaye suñu jëlee garab bi mëneen réew defar ci yeneen i garab jox la ko, day soppi sa yaram moom te du tax nga saafaraw. mën na lay dànk nag nga am lu lay metti nga dem jël naan mu sedd, waaye du faj tawat si moom. te li ñëpp xam nga xam ne ku nekk Sénégal xam nga ko, ku nekk Afrique xam nga ko, ku nekk mëneen réew xam nga ko, mooy li ëpp ci garab yi àdduna bi tey yu ci bari dañuy calmer douleur, mooy da nga am mettit naan ko mu seral mettit bi, waaye du faj jàngoro ci. nit su bëggee faju day dem jële gàncax. ni nga xamee ne kenn mënut am lekk gu gën lekk gu yàlla def, mooy ndawali xar yi, ndawali nag yi, ndawali bëy yi, ndawali ginaar yi. ni nga xamee ne kenn mënut andi lu ko gën. ginaari ordinaire yi ñuy tudde ginaar dàq jàpp ni mu wutee ginaar yi ñuy jox ay kii, noonu la mel. doomu aadama ni mu wuteeg machine. tey da ngay dem ci ay réew yu bari dañuy am ay robot yu ñuy liggéey mu nekk ci barabu liggéeyukaay yi. li nga xam ne doomu aadama mënut a muus nga moccal ba liggéey lu gën nit, noonu la lépp mel. lekk yi nga xam ne yàllaa ko fay def muy ay lekk naturel, kenn mënut a indi lekk yu gën lekk yooyu ci nit. te gépp lekk bu ñu la jox bu dul lekk yooyu dana am yeneen i feebar yu muy def ci sa yaram te du la mën a faj nag, te ba addunay tukki faju du ci am. kon nit su bëggee wér na dellu ci dund gu wér, mooy jël ci gàncax yi di ko lekk, di ci naan, di ci faju, di ci dëkk. lii rek la. kon nit li ko gën a mën a faj mooy mu fajoo ci meññeet yi, fajoo ci dund bi nga xam ne ñun ñëpp fi lañ ko fekk, fi lañ koy ba te teg ko ci ni ko xam-xam jàngalee. ndax li nga xam ne doomu aadama ko defar sax suñ ko jëfandikoo ci ni xam-xam jàngalee mu lor la, kon rawatina nag li baax. lépp lu mën di doon nga war koo jël da nga koy jël ci ni ko xam-xam jàngalee. lu ci nekk nga xam quantité bi nga ciy jël, xam kañ nga ko war a jël, xàmmee ci yi faj, xàmmee yi ñuy dunde, xàmmee yi boole dund ak faju, xàmmee yi nga xam ne pour faj dong la, muy garab yi yépp. waaye nañu xam ne lislaam bàyyiwul dara. yàlla sunu borom bi mu yónni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko yónni mu nekk lu complété, jox ko diinu ju mat sëkk, jox ko xam-xam bu mat sëkk. diinu lislaam bu àdduna yi tukki àdduna mënu koo weesu, mënu fi indi lu mu xamul
kenn mënu fi indi benn xalaat wala benn xam-xam bu gën a diine ci ba àddunay tukki loolu xel doomu aadama yëggu ci kenn mënu fi indi xam-xam wala lenn lu doomu aadama lu mën a jëriñ doomu aadama lu lislaam indiwul wala loo xam ne bu ñu delloo ci téere yàlla duñ ko ci fekk sunu borom jàngale na gàncax yi yëpp jàngale na meññit yëpp jàngale na suuf yi yëpp jàngale na ndox yi yëpp jàngale na mbooleem lu nekk ci doomu aadama ci yax ci sidit ci deret ci ndox ci lu mu mën a doon jàngale na ko kon ba àddunay tukki doomu aadama mënut a weesu li alxuraan di jàngale fu science mën a génn ak fu mu mën di doon saa boo delloo ci téere bi yàlla bi daa ko fa fekk kon lislaam bàyyiwul dara doomu aadama ci ñàkk gëstoo ak ñàkk xamam mooy tax mu jàpp ne nangam amut wala nangam mëneesu ko déedéet àdduna li fi nekk lépp luñ man la lépp lu nekk ci biir àdduna lu doomu aadama mën a xam la luñ man la li jomb te mënta nekk yàlla indiwu ko àdduna lépp lu mënta nekk wala mu jomb wala mëneesu koo xam nekkul ci àdduna àdduna lu fi nekk luñ mën a xam la luñ mën a jàng la luñ mën a maîtriser la luñ mën a jariñoo la waaye nag ci kaw xam-xam génne intérêt yi teg fële génne maanaam kuwaale tappale yi teg na le génn système yeeg yëpp teg na le génn communes yi teg na le saa bu ñu delloo ci xam-xam rek ñëpp maase am jàmm ñëpp maase nekk ci ak wér ñëpp dund ci ak dal dund ci tawféex dund ci jàmm waaye su ñu defee ay pàcc-pàccaan nag ku ne di fexe noo toje sa bopp ji nax di fexe noo mën a gën a dundee ci nit ñi loolu moo indi problème bi kon lii la leen indi doon tey ñu maase xam ne nit mënut a am ci moom lu gën gàncax gi yàlla saxal ci kaw suuf si te gàncax gi yàlla saxal ci kaw suuf si moo fi jiitu nit ñi yàlla dem na mee doomu aadama dëkkee kaw suuf lépp doomu aadama soxla da koo saxal ci suuf si indi ndox mu doy indi suuf su doy indi jant indi weer indi ay bidiw pour loolu mën a nekk ci biir loolu doomu aadama mën a jariñoo xam-xam man caa dund amut la neen lépp lu nit di jàngale ci kaw suuf si te dëppoowul ak ni yàlla di jàngalee wala ni yonent bi saa sallam jàngalee loolu sa waxi bopp la waroo koo imposer nit ñi nit ñi ñu ko war a imposer mooy yàlla mi bind jaam ñi moom leen li mu jàngale moom lan la yónni ay yonent alxuraan li mu indi lan la nan lañ ko mën a jariñoo ci jaamu yàlla nañ lañ ko mën a jariñoo pour mën a dund ci àdduna loolu lañ soxla waaye du xalaatu jàmbur boo xamee ne day wuuteeg alxuraan wala mu wuuteeg wax yonent wala mu wuuteeg li xam-xam jàngale te xam-xam boobu jugee ci diine ji mooy jugee ci alxuraan bu dul loolu dañuy dëkk ci ay problème kon képp ku am jafe-jafe neer mën nga jëfandikoo njàngale mii képp ku ko mën a defaral sa bopp loolu mooy li gën ku munta defar tamit te dem ci ko la ko mën a defaral fa lillahi alhamdu l'essentiel que ki koy defar na ko man su ko mënee rek jàmm na ñooy mooy liñ jàngale nii ak lépp lu ñuy jàngale nag ku ko mën a defaral sa bopp moo tax ñu koy jàngale ku ko munta defaral sa bopp dem di ko defaru tamit na defar ba baax képp tamit am na sañ-sañu defar ko waaye na defar bi baax rek ci am solo maa ngi nuyu ñëpp siyaare ñëpp ñaan ñëpp jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen di dellu di yeesal sunu taalibe ak sunu cofeel ak sunu mbëggal ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee abonné bul fàttee abonné